ak dëgg la ñuy woote akuk njub waa asamaan xam nañu ko waa suuf xam nañ ko ak dëgg la ñuy woote akuk njub boo xam ne ngelaw li xam na ko njanaaw yi sax xam nañ ko dëgg googu mooy dëggug laa ilaha illallahu yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom huqal bukaau ala saadatin amwaati tabki al araadi alayhim kasamawaati هق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العشي بوجد والخدوات كانوا عبادا بالطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال من أسباب المصيبات كانوا إذا الليل أرخى ستر ساهلك خاموا سراعا لإحياء الجنات باعوا فضولا بشكر الله خالقهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp jiital ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi fi teew yépp di nuyu itam ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew ci bis bi waaye coobare suñ boroom ja nga xam ne moo dox ci diggante bi tax mënuñoo teew te loolu itam mooy xew-xew yi nga xam ne moom moo xew ci jamono ji ba waral kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ak itam Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkati kàddoom ngir ñu wàññi lu mel ni dajaloo yi ak lu na demee ngir mën a fegu mën a teet loolu moo waral bis bi bii yoon ñu defe ko ci anam gii ñu ko defee te loolu mooy fu fi waaye mën a nekk rek nga ànd ak pas-pas bi ak positif bi ak yéene ji ak yitte ji ci jëmmal ko ndax buntu la boo xam ne buntub yërmande la buñ ñu ubbil di buntub njéggal di buntub ngërëm di buntub ay leer ak ay may ak i barke àddina ak àllaaxira muy bis boo xam ne suñu boroom moo ñu ko fàggul ak rasulullahi ak xaadimu rasul muy tawfeex ci ñun ju màgg ju yaatu te kowe ñu ciy sant suñu boroom bu baax di ci julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ci sant Serigne Touba di ci ndokkeel itam mbokki taalibe yépp ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci bis bi kenn ku nekk ci yéen rek fu mu mën a nekk xam nañu yitte jim ci def
liñ ci jàng ci alquranul karim ay kaamil yu bari la liñ ci jàng itam ci ay xasida tàmbali ko ci quraaniya ak itam ci fulkul masxuun ci xasida yi sindiidi ak yeneen xasida yi ci des ab lim la loolee lépp rek di ak leer goo xam ne ñi ngi koy seedeel suñu boroom subhaanahu wa taala di ko seedeel suñu cant jëme ci moom leer goo xam ne itam ñi ngi ciy addiyaal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama mook yenenti yëpp ak seeni saxaaba di leer goo xam ne it ñi ngi ciy addiyaal Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa xadimi rasulihi mook gaa yu baax yëpp ak seeni murit saadix leer goo xam ne it ñu ngi koy bokk ak ñi nga xam ne ñoom ñooñu jiitu ji foofee toog fa di ñu xaar te bokkoon ci ñun ak mboolem murit ya fa nekk ak jullit ya fa nekk yëpp leer la gu màgg goo xam ne ñi ko doon waajal yitte ak yéene ju kawe lañ ko booleel ak pas-pas ak positif def ko ci anam gu sell te mu ànd ak yéene ju sell leer googu su ko malayka yi dee yéegal asamaan suñu dugg ña fa nekk ñëpp seede lañ ciy doon moo tax ñi ngi koy bokk ak ruu yu sell yëpp ñi ngi koy bokk ak ñoom mu doon it leer goo xam ne it day desaat fii ci kaw suuf di suuxat xol yi ak xel yi ak ruu yi di leen suuxat ci leerug yàlla mbooleem alxuraan jiñ ci jàng ak xasida yi leer googu noonu na dëkk di nit xol yi ak xel yi ak ruu yi di dindi pakk-pakk yi ak tolof-tolof yi di ubbi yoon yi te di ko xàll te di ko yaatal ci biir ak ci biti di lu ñuy jegeel suñu boroom ak lu ñuy jegeel ruugu rasuulullaahi ak lu ñuy jegeel itam ruuxu xaadimu rasuulillaahi luy suuxat suñuy ruu te di ko dundal te di ko yéege àddina ak àllaaxira leerug alxuraan jooju ak xasiida yi ànd itam ak leerug addiye yi ak leerug xitma yi lañ ca jëf ak lañ ca yéene lañ ca jëf lu mu yaatu yaatu lañ ca yéene moo ko ëpp ñi ngi ñaan suñu boroom nangul ñu lépp te def ko muy ak leer guy jolli ba faw guddutul fay ba mukk fépp fa fi waay mën a nekk ñi nga xam ne ñoo teew ci barab bi ni fi seen xol teewe ak seen jëmm am na ñoo xam ne dente teewuñu fi itam seen xol lépp mi ngi fi loolu xam nañ ko bu baax te yëg nañ ko bu baax seen xol ak seen xel ak seen xalaat lépp xam nañ ne mi ngi fii ndigal rek moo leen tënk waaye lu dul woon ndigal mënu leen woon a tee ñëw ci barab bi tey fa ñu toog seen xol mi ngi jeex ngir yitte ji ñu amoon ci fekk barab bi ak teewe ko tem demee nii mu demee waaye ñoom nañu xam ne mel na ni teew nañu ndax seen yitte ak seen pas-pas ak seen pëstéef te fu ñu mën a nekk itam nañu xam ne yàllaa nga fa yenent baa nga sëriñ Tuubaa nga fa fu ñu nekkit nañu xam ne soriwuñu fa ci baatin soriwuñu fa ci saayir mel na ni ñun ñëpp ñoo bokk nekkandoo ci benn barab di ko def donte ñenn ñu ne dañ koo defee fañ ne mel na ni ñun ñëpp ñoo bokk nekkandoo ci benn barab di ko def ndax mbiru ruu moom la suñ boroom bindandoonu moo tax ci saayir day mel ni dajewuñ def ko waaye ci baatin ci benn xadara ci lañ nekk di ko def foo xam ne ñun ñëpp suñuy xol ak suñuy xel ak suñuy ruu ma nga fa daje di jëf jénn jëf ji ñu di ko ànd kon alhamdulilahi rabbil alamin ñuy ñaan suñu boroom mu nangul ñu lépp ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñi ngi koy dundal ba ci lenn ci réewi Afrique yi ña ngi ko fay dundal ak it ñi nekk bitim réew ñoom it muy ñi nekk Europe ak ñi nekk feneen foofu waaye nekk rek bàyyi na xel bis bi te itam mi ngi koy dundal waaye loolu lépp nay ay leer yoo xam ne day fang ay jafe-jafe
ak i coono ak i musiba ak i balaa ak i tiitaange ak i njàqare ak i jaaxle nay leer guy ñoddi jàmm ak salaam ak mbégte ak xaafiya ak sifa ak tawféex di ubbi bunti ngërëmi yàlla yi ak bunti leeram yi ak bunti mayam yi di ko wisaare ci fépp murit mën a nekk rek ci kaw suuf alhamdulilahi rabbil alamin sant suñ borom bu baax a baax a baax tey sax ci di ko bëgg rek sant suñu boroom tey sax ci di ko bëgg rek te di ko jaamu te di ko sàbbaal di ko kennal di ko wéetal xam ne moom rekk la te du kenn ku dul moom yemut ak kenn yemut ak lenn muhammadu rasulullahi mooy ndawam mu andi dëgg gi ba mat sëkk te muy alquranul karim ak sunnaam si nga xam ne moo doonoon aw doxinam tem yaroon ci ay saxaabaam loolee rek ci lañu sëriñ Tuubaa gindi moom la ñu niital bam leer naññ fi suñu kanam wan ñu ko dégtal ñu ko wan ñu ko wax ko ñu dégg jëf ko ñu gis mu bind ko bàyyi fi yar ci it suñuy maam ñoom it ñu yar ci suñuy bàyyi kon loola moo fi war a nekk ba léegi te dara waru koo dindi mbooleem suñuy yëngutu lépp mooy saxal leer googu saxal dëgg googu ak njub googu ak leer googu du ràpp du màggat waaye nag xol yi ak xel yi ak ruu yi ñoom ñooy am ak soppeeku ñuy war di delloo siwaat leer googu ci seen biir ndax ci la seenu xeet li ku nekk àddina ak àllaaxira loolu mooy liggéey bi nga xam ne ci la ñu nekk te ànd ko itam ak mbokki taalibe yëpp mbokki murit yëpp mbokki taalibe yëpp liggéey boobu la ñu ànd ak ñoom di xañtu tànki saxaaba yi àndoon ak rasulullahi di xañtu itam tànki sëriñ bi ak mag ñu baax ñi àndoon ak moom loola mooy suñu wax mooy suñu jëf mooy suñu yëngu mooy suñu dal waxuñ ci leneen yëngutuwuñ ci leneen te insha Allah itam kenn duñu dégg ci leneen yoon wu set wicc la waleer naññ ay góor yàlla yàgg cee jaar di dem fa sori ci ay ndam ak i may àddina ak àllaaxira suñ boroom ubbil ñu ko ci yërmandeem ñu di ci teg suñu tànk di ci dox mu ñu ciy gunge di ñu toppaleel suñuy pakk-pakk ak suñuy tolof-tolof di ñu jàppandal suñu dox ak suñu yoon ñu koy sant bu baax di ko gërëm ci loolu tey julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tey sant Cheikh Ahmadul Khadim tey nàmm suñuy pas-pas ak suñuy pëstéef tey ñaan ñu yéegal ko ca pas-pasi saxaaba ya ak murid saadix yi jamonante woon ak sëriñ bi suñu jëf di lu ñu nangu ci baatin ak ci saayir suñuy jëf di lu ñu yéege ci jëfi murid saadix yi àndoon ak sëriñ bi saxaaba yi àndoon ak rasulullahi ci jëfi awliyaa yu sell yi ak jëfi mursalina yi ak jëfi malaayika yu sell yi suñuy jëf di suñu boroom xamal boppam te xëccal ko boppam ñoddil ko boppam te jegeel ko boppam te téyel ko boppam làq ko fu yàq eggul te dugal ko fu muy saxe di màgg di naat di yaatu ba faaw te loolu mooy fulam gi nga xam ne ci lay fulale ab jaamam lu ko soob ci ay jëfam amin yaa rabbal alamin baax na jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu صلى عليه مع التسليم مرسله بالآل والصحب من فازوا بجناته صلى عليه مع التسليم باعثه أزكى صلاة بها نكفى الخيرات صلى عليه مع التسليم خالقه بالآل والصحب من حاس العطيات قلبك على ak dëgg la ñuy woote akuk njub waa asamaan xam nañu ko waa suuf xam nañ ko ak dëgg la ñuy woote akuk njub boo xam ne ngelaw li xam na ko njanaaw yi sax xam nañ ko dëgg googu mooy dëggug laa ilaha illallahu yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom